Yeah. Waxtu waxa jot. Duñu na ciel nga ñuy note. Langstar Gaston alerte rouge. Wax len, faut que clash len. Kaddu askan bi ñu lañ ko jax len. Seen waram du tout fa ci loñi laaj. Wax ma rek la lañ fi baay. Wax len, faut que clash len. Kaddu askan bi ñu lañ ko jax len. Seen waram du tout fa ci goñi laaj. Wax ma rek la lañ fi baay. Jut na nday baax, mag na nday baax. Ci dekk bu amul benn baat, tu wax ñu daal di faat. Bëgg askan wi ne pat mo waral ñu indi ñu ne pat li ñu nax nañ ñu ay plan omega indi ñu ay gars yu melni farba ñu créé attentat ci daga te mëna leen jégué ben pa xalé sant leen suñu njit yi ngir école ñak jangale kat yi soppé occupation bi ma mëna tu la jot dépense ay matatul ndax dundu cher tok ay fan do ciop bay leen ñok suñu fëgg jaay yu frox lima gëna neex ci njit yi moy sacc gi ñu nekké ta ñak ba doole rek lañu tekké pot ndal bu ndul pass bour ñoñ ginaaram sos fu ne daal di tëngal loss jéku tuti nos ci ay fenak sos suñu njit yi ñoro ay pétas prédi sigil xol asken wa ngi deg misère wala da ngay nek sen fin de carrière fin de carrière wax len fop mu clash len kaddu asken bi ñu lañ ko jax len sen waram du tout fa ci lo di laaj wax ma rek la lañ fi baay wax len fop mu clash len kaddu asken bi ñu lañ ko jax len sen waram du tout fa ci go di laaj wax ma rek la lañ fi baay tay la len di indil parti bu ñu wax ABCP Alliance pour battre les connards politiciens. Tak ñu sarret jël yar jaaré lako suñu digginaaw. Ñom dundu bu gën ñun lek jeun. Ñom yap ñun seenu yax. Way Yalla amna benen ndawal budul kétiax. Japp impossible sek tej di dafa sacc alalu rew mi. Ta bo sété ñom ñeppay ay sacc. Kuñ ci wulmati tata ma ngi saxar. Ndax ay matalé lañ koy xamalé. Suñu milliards ni lañ ko randalé. Père Lay fatalikul en 2000 biñu tabaka dal ngir alternance. Tay sa récompense mo di ñu fayé souffrance ak d'espoir. Ministère falaw ñu sinistré yi. Seen famille ñu rawalé kaw. Bes bu ne ñu gëna fété ba dalay kaw ñu dess ak suñu ciopet asken wi gëna xonet ñu gën ñoo faté dossier classé tax boy gëna ñëmé ganna yo gon ak pompe ses bu metti moko jur wax len fop mu clash len kaddu asken bi ñu lañ ko jax len seen waram du tout fa ci lo di laaj wax ma rek la lañ fi baay wax len fop mu clash len kaddu asken bi ñu lañ ko jax len seen waram du tout fa ci go di laaj wax ma rek la lañ fi baay dindi len seen nday jor sunu gal sen jingen beug delo ginaaw lu ko may mak sama armée bi du wel hip hop duñu len moy ak rhyme su melni crime wala ñoxor xop asken waangi xadi neba sunu bañ duñu len ko signe frox ci yeen ni seung ba biñ sax sap ni kumba kani sonna tax boy yu préféré lali nguur gi balen yut bi tay jëf balen sunu xel yi ngeen di seuf ak yaakar yi ngeen dul def pardon chef ak sen lamine yu nef balan nga ñuy dig delen ko set julit xolam day set waxam day net crazy ci pet nga ñuy dig lu dul nek of a game fuck gen dem fuck dem sen système mënuma ko mim ndax daawi xatni nim wër na borom mbar mi tim fokk ma clash len ci limay xatim wër na cheikh ibrahim mëno julli ta jappo ba nga tim wax len fokk mu clash len kaddu askan bi ñu lay ko jax len seen waram du tout fa ci do di laaj wax ma rek la lañ fi baay wax len fokk mu clash len kaddu askan bi ñu lay ko jax len seen waram du tout fa ci do di laaj wax ma rek la lañ fi baay Dasu Chab nigga Allah wala yalla bénisse cette pays de misère que 2012 soit la fin de cette misère le Sénégal est dans le coma réveille-toi Langstar Gaston bye écoute pour le mic ou ins and the rim représente toi plat right avocat ou l'aile bas de l'aise quand on brome d'oreille